est-ce que lu mel nii war na am ci Sénégal ak dëkk boo xamante ne fu ñu toll ci diine lii war na mën a am ñëpp ne pat. asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm fu ngeen mënti nekk di ko sàkku si yéen di la fàttali rek bu fekkee yaa ngi doog a ñëw sama chaîne YouTube bi maa ngi lay demandé nga abonné aussi tamit nga aimé vidéo bi boo ko mënee partagé ba keneen mën see jëriñu nga partagé ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na addaalu alal xayri ka faa'ilihi ki nga xamante ne mooy tegtal lu baax moo ki koy def ñooyam. mbokk yi maa ngi leen nuyu bu baax di leen ziar tey vidéo bii ma def wallahi amuma woon yéene def ko bëggoon naa combat bii nga xamante ne moo amoon ci diggante Sa Thiès ak Modou Lo jàll comme ni nga xamante ne yeneen combat yi noonu daan jàllee ñi ko bëgg a seetaan seetaan ko ñi ko bëggut a seetaan bañ koo seetaan ñu avancé si jàmm dem si yoon. waaye dafa am ay mbir yoo xamante ne mbir yu garaaw la mbir la yoo xamante ne wallahi alazim nga nekk julit nekk ci ab dëkk boo xamante ne nee nañ ne dëkk julit de 95 musulmans wala 95% ay musulmans lañ nga gis ci ay mbir yoo xamante ne sa diine daf koy dàq lool bal sax dafay dem ba ne képp koo xam ne dafay def lu ni mel kooku dafa weddi diine ji nga gis ñu koy fësal publiquement di ko wane ci télé yi subhanallah al azim nga xamante ne doy na waar ñi war a wax waxatuñ liñ war a wax waxatuñ ko. imaginer naka la nit mën a jëlee aaya bi nga xamante ne mooy aaya bi gën a foor ci Qur'an nga xamante ne boo doon natt saar Qur'an ba mu daj aaya bi gën a foor mooy ayatul kursi allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum mooy ayatul kursi moo gën a foor ci Qur'an. nit jël aaya boobu nga xamante ne moo gën a foor ci téere yàlla bi nga xamante ne mooy waxi borom bi nit jël aaya boobu noonu jël ko def ko ci li nga xamante ne mooy ci silibam wala ngemmam subhanallah subhanallah loolu kawe na subhanallah mbokk yi loolu rëy na de allahu akbar wallahi loolu képp koo xamante ne julli nga gis image bi te deful dara ci yow war nga xoolaat ca li nga xamante ne mooy sa diine ndax xool bi nga koy xool rek yow mën nga see jëlee weddi li nga xamante ne mooy borom subhanahu wa taala yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax si alxuraan naan waqad nazzala alaykum fi lkitaabi an ida samictum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzau biha fala taqcudu maahum xatta yaxuudu fi xadiisin gayri innakum idan mithlahum. yàlla subhanahu wa taala nee na bu ngeen gisee foo xamante ne dañ fay saboté laay yàlla yi wala quraanam bii nii nee na bu leen toog foofu noonu bu leen seetaan lu ni mel waaye bu ngeen ko defee nee na yow ak ki nga xamante ne moo def lu ni mel noonu yéen a yem. imaginer yow nga toog sa yoon nekk si ab waay jël li nga xamante ne mooy Qur'an aaya yàlla ji daal koy def ci li nga xamante ne mooy ngembam mu nekk lu bon a bon a bon nga xamante ne yaa ngi koy gis nii amoo si benn lu la métti dara métti la si nga xam ne yéen sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne képp koo xamante ne dafa gis lu bon man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi mu ne képp koo xam ne dafa gis lu bon na ko dindi ci loxoom fa in lam yastati' fa bi lisaanihi bu fekkee mënu koo dindi ci li nga xamante ne mooy ci loxoom mu dindi ko ci làmmiñam fa in lam yastati' fa bi qalbihi bu fekkee mënu koo dindi ci li nga xamante ne mooy ci làmmiñam mu dindi ko ci xolam mu naqarul ko mu métti ko lool wa dhalika ad'afu al-iman. nga gisee si ne léegi dañoo banaliser yombal li nga xamante ne mooy weddi borom bi subhanahu wa taala. mbokk yi yow mi nga xamante ne yaa def li ni mel yow mi nga xamante ne yaa doon lambu jaral la li nga xamante ne victoire moo la ko jaral wala lu mu mënti doon te ngaa dellu sa borom subhanahu wa taala nga xam ne li nga def rëy na de li nga def rëy na loolu ku la ko waxu la dëgg wallahi li nga def rëy na li nga def rëy na ba fura yam. beneen bi mooy nga gisee borom bi subhanahu wa taala kattan bi nga xamante ne am na ko nekkuma sax di analyser li nga xamante ne mooy combat bi wala yu ni mel ndax man faraluma Modou Lo faraluma Sa Thiès ku mu neex nga faral ku la neex waaye dama si bëgg a jàngal ne la yàlla subhanahu wa taala moom kese mooy ki nga xamante ne mooy saxam nguuram kese nag moom kese mooy ki nga xamante ne du manqué kattan du manqué doole doo mës a dem bañ ne la yàlla subhanahu wa taala léegi amatul doole doo mës a dem bañ ne la yàlla subhanahu wa taala lu mu mën a mënatu ko doo mës a dem bañ ne yàlla subhanahu wa taala génn na àddina wala yàlla dee na loolu du am mukk moom rek mooy ki nga xamante ne alxayu alladi laa yamuutu yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xamante ne moom kese mooy ki nga xam ne moo dund te du dee mbër mu am doole bu mënti doon yàlla subhanahu wa taala moo la ëpp doole. kon nga gisee si ne nañ dellu si yàlla subhanahu wa taala moom mi nga xamante ne bu neexee mi ngi fi bu naqaree mi ngi fi duñ mës a dem ba sentir ne moom manqué na fi nañ dellu si moom. mbokk yi àddina am na loo xamante ne jaru ko yow mi nga xamante ne yaay bëri victoire wala xaalis wala mu bu mu la jaral yenn yi bu mu la jaral yenn yi doy na li nga def ci ay bàkkaar fexe ba tere nit ñi ay julli fexe ba wane say awra ci mbedd yi def nga lu ne waaye bu mu dugg ci li nga xamante ne mooy weddi borom bi subhanahu wa taala ñaaw na lool ci ab dëkk jullit. salaamaaleykum wa rahmatullah.